déglu leen tey ma bàkkati mboroom yàlla mi fale fal na ko buur déglu leen tey ma bàkkati mboroom yàlla mi fale fal na ko buur Cheikhi Fadilu moo aye tey yàlla may na ko laasin danoor rabbana ko dogal ca xadiimi bil xadiimil bashiiri nasiiro la mu def ku ko bañ yaa di dofo la mu waxi ba koy waxi buur yàlla lu mu def ku ko bañ yaa di dofo lu mu waxi ba koy waxi buur Sëriñ Fallu jokku na ca xalifatu manoo yeslu na ca daloo be ca piiro jokku naa jekk naa jekki naa dootu man di wareelu bareero jàll nan war ca gaal ga ca mbuuro waaxu nan ba ca waax ba ca mbuuro ilka boo gaayi nan ñaani paaso Cheikhi Fadilu gal gaa ngi teero soobu nan sappe nan jàll nanoo gaaju nan ba ca géej ga ca mbuuro Sëriñ Fallu sombu nan sangu nan jàpp nanoo sugal leefa la ca duus ya fa mbuuro sant naa seddu naa xalifa ma yafal maaka suuro jaaru naa jandi naa mandi naa daane naa faatu njaay me fa mbuuro bëmbu naa bàkk naa sama mbaro lang naa maa ngi wey sama géero Sëñ Fallu laggu naa walli yoo walli naa lagg naa dul ma walli ka jooro walli yaan seeni kër dëgguuloo sajj nan lambi yàlla di buuro Sëñ Fallu tawakal naa ala rabbina tawasal naa bi Cheikhil Kabiro ragg naa wopp naa wasini nanga ma saafara fi suduro Sëñ Fallu lambi diine ji tey sajj na teyoo Mbàkke mbaa tey bu soy jël Kabiro Sëñ Fallu àdduna ki bakkan ñoo ma loro ak bànneex ak ku réy kee ma fiiro Elaaji Faliloo baaxul ma leen daaneloon mbër ma weyoo rendi leen yaa di Cheikhil Kabiro ku ko bañ maa la bañ tëj sa bëñoom ku ko mere tey nga wéy si gi cooro ku ko bañ boo demee ci bàmmeel danga gis mun nakiir ak nakiiro maa di xaadimu ahmadana maay géwél fa këram moo di géero xaadimul Mustafa maa ko woyoo maa ngi woy Sëriñ Fallilu ak Seex Basiiro fiilu naa faale naa faddu naa faddlalan laahu yàlla di buuro lii géwél awakaadu ko layoo man yasa ku ko sob mooy xadiiro lii ngëneel awakaadu ko layoo man yasa ku ko sob mooy xadiiro baayu mbenn sibtu maam asawaalo buso doomi maam jaara doo bàcc njuuro rembat nan falax nan moonu duyoo kaasi buur te na kaasi beero baayi maam xadi mbër laa gërëmoo baayi may mun a deesu ko jooro baayu Cheikh Abdul Karim maa ko gëmoo ku ko gëm dal di gën te nga buuro Sëriñ Fallu baayi muslimatin maa ko musoo ku ko mus dal di suukara seero Cheikh Musaa ne moom la maam Cerno daa barkeeloo ngir ka ab sol na mbubam Basiiro moo ma may lii ma am maa gërëmoo ku ko bañ noo ma jox may si biiro Sëriñ Falliloo mbër ma dem Makka dem Tayba dem Marwata ki Safa yaa Kasiiro mbër mi moom Mbàkke moom Daaru moom Jurbel ak jàkka ji yaa ka buuro Sëriñ Fallu yow samay gi saggan du ko amoo Bamba daala ko am fi du huuro wuute nga gaayi tey doo përëmoo yaay dërëm wuute nga aw xandeero Sëriñ Fallu yaay sariif tey xalifay xadim yaa demoon xaysara ak aw xusuuro
daasilun xaqilun faadilun kama gën yaa ko gën yaa di weeroo abidun xaafidun saajidun kama mën yaa ko mën yaa ko dóoroo Sëriñ Fallu saabixun saadixun xaafixun fawxa ngay awliya fi duhuro barakallahu fi fadlina jàmma neex yow yoroo jam jamooro yow sa ay ji amul ay wureyoo ger bi jeex na marchandise dootu seero saafu nan soosu nan ceebu nan tibbu nan tabbu nan noo ko suuroo laa taxaf bu nu ragal yaa fi mënoo kuy borom àll bee ñi fu looro maasindoo nen du fiiroo ke dojoo doomi ndaama ngi soorok njolooro man di leer wuute naak man di naan gaynde njaay wuute naak bukki njooro xarnu bi yaa fi mën yaa fi rawoo baa mu mat wuute naak am zuhoro kursu bi ka ca raw yaa ko rawoo baayu mben yaay premier ba yaa teggi tuuro ay waaju way te wayoo kii ma wayoo mbàkke ab dërëm lay wayal mbaate buuro baayu mben ku la am yal na may dërëmoo am ngërëm am këram mel ni buuro tarbiyal tarxiyal noo la gëmoo sañ nga noo jënde ay woota fooro yaa nu moom ngir sa baay moo nu moomoo sañ nga noo jënde ay saba dooro sëñ Fallu lambi diine ji sajj na te yoo yaa ko wuboo tol bi yaay jëwriñ ja yaa ka buuro